na ngeen def dal leen ak jàmm ci ñaareelu pàcc bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wootekat yi ab décret bu ñu xamle ci journal officiel moo leen di woo ci woote bi ci diiru 80 jours laata bisu élection bi bis bu deuxième tour amee ci élection yi wala ñu war a woote waat ndax dañu annuler vote yi ci diiru juróomi fan ak ñett dinañu xamle bisu woote bi ci département bu nekk dinañu fa taxawal ab commission ngir citoyen yi mën fa dem di voter commission bi li mu ëmb moo di ñetti magistrat te kenn ci ñoom mooy ki leen di jiite te njiitu cour d'appel bu Dakar mooy ki leen di tabb ñu bàyyee ko ci magistrat wu cour ak tribunaux ya ak it kii représenté Sénat ak itam kii représenté candidat bi ak ki koy taxawu